asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu tey jaara mbokki julli di mbokki taalibe yi li may wax ci yoon wi la jëm ndax damaa bëgg a teg vidéo koo xam ne dafa waxee ci combat bi xewoon diggante Sa Thiès ak Modou Lo waxin woo xam ni waxin dafa xotti war ma yoon wi ndax mënoon naa wax ay waxam wax lim xalaat ak lim souhaité mooy lim bëgg yàlla def ko te lu tax mu koy natt ci pas-pasam moom xëy na waaye comme mujj na koo natt ci pas-pasam baax na waaye waru cee natt yoon wi moom ndax damay teg vidéo bi ngeen déglu ko ndax ne net li moom ci làmmiñu borom la dàqe. man sëñ Moussa bu nekkee liggéeyal naa Cheikh Fall li toll ni tarafatal ay ni Sa Thiès du daan Modou Lo te bis bu ko daanee ci li ma liggéeyal Cheikh Fall bu nekkee nangu na ko Sa Thiès daan Modou Lo na xàcc ci yoonu murid bàyyi Baye Fall barki Cheikh Ibrahima Fall xam ne yoonu Baye Fall du dara. waaw ñoo ko àndandoo seetaan vidéo bi li ngay jëkk a tàmbalee mooy vidéo bi dara laalewu ko aw yoon wi moom waru woon a tudd sax ci yoon wi dara ndax vidéo bi làmb la bëre am po te boo xoolee mooy ku naw boppam mooy wax ni ndax mu ngi naan man sëñ Moussa ku la wax ni ab sëriñ nga mooy man sëñ Moussa mooy kan moo la wax yow ab sëriñ nga su dee liggéeyal naa Cheikh Rafal lu tolloog tarfatal ayni Sa Thiès du daan Modou Lo léegi kon loo xalaat kon moo ko daan non Sa Thiès a daan loo xalaat kon sootu kon defagoo dara maa yow bootu kon defagun dara kii man la waaye ñaareel mooy su ko daanee ma génn ci yoonu Baye Fall est-ce que yaa ngi ci woon maa yow ndax noo ngi ci woon sootul kon ndeke newuñu ci woon de ndax ginnaaw maanaam wax nañ ko te nañ ko waxee woon amul xam nga lii nag du dara lu topp bakkan ak bëgg àddina rek rëbb àddina rek kenn ku nekk bëgg nit ñi jàpp na nga am baatin kenn ku nekk bëgg nit ñi di laran lii ak doye di dëgg la lambu sëñ bi am pola est-ce que dagan na sax est-ce que sax dagan na man caa naan lii nag waa sàmm worma yi moom nañ ci taxaw rek ndax désacralisation bi mu ngi gaa yi koy def ndànk-ndànk waaye soo seetaanee dañuy dem ba xurumatillahi ak sha'airillahi dañ koy fowe dañ koy bafuyee sëñ Moussa génnal nga tuub te génn ci yi nga nekk maanaam xay bu bàyyi leen xay boog suñu borom te bàyyi àddina di ngeen di rëbba far rizqu laysa yustaljabu bi xiilatin far rizqu laysa yustaljabu bi xiilatin mooy wërsëg kenn du ko ñodde ay pexe inna allaha huwa arrazaqu sul quwwatil matin allahu latifun bi ibadi yarzuqu man yasa wërsëg ku ko bëgg man nga koo sababloo nu dagan mais bul ko sababloo ci nu mooy ndax wax ji fi mu toll du dëgg moom bu doon nag cee jubloo woone cër itam dafa mel ne daa woon waa àddina ni amoo cër te mënoon ngaa wax say wax te doo ci dugal ay yoon wi di ci dugal itam yow ay yoonu Baay Faal dalaak ay liggéeyu lu ma Cheikh doon tolloog ay fatu ay Cheikh Ibra bu dee liggéeyal nañ ko itam ba noppi suñu bët yi da cee war a tegg ko mooy buñ ko liggéeyalee bu dee liggéey ba donte lu toll nii rek war nañ koo xeeb tey jii ab taalibe bu mu jëf ci yoon wi lu tax mu jàpp ni bu dogoo rek daa war a am ndax boobaa rek naw na la mu jëf ta'zimu nafsi dugg na fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa bu fi kenn nekk naan nii laa toll wala yooyu as ndonga nga rek comme ñun ñëpp waaye lu tax ngay wax lii ana lu tax nga war a wax lii léegi nag maa ngi sàkku ñu lijjanti ko dama koy reetaan ngir ñëpp digg ko su ko defee nu lijjanti ko nu ko lu tax ngay wax ni su Modou Lo daanee su Sa Thiès daanee Modou Lo nga xam ne yoonu Baye Fall du dara loolu pour lan nga natt ko loolu xiyaas boobu ngir lan la lu indi boobu xiyaas bakkan képp la wax ji waxi bakkan képp la du waxi dara waaye nag kon danga ko war a yemale sa bopp man mbokk taalibe bu baax moo ma ko yónnee ma ko dégloo sax maa mel ne kuy miir man waaye kii li ñuy wax ni lu mu doon te du dara lu dul rëbb àddina rek àddina genn fett mënu koo jëm amul kenn ku mas a rëbb àddina ba téye ko ci loxoom te wax ji kenn du ko weddi kenn ku mas a téye àddina amul ci loxoom àddina kenn du ko téye ci loxoom xajul ci loxol kenn koo xam ci dalaa ëmb
ci benn continent ëmb la ci benn réew ëmb la ci benn dëkk ëmb la ci benn quartier ba nim la ëmbee ci benn barab kooku da ngaa mën a téye sa loxo lii du waxi dara yoon wi kii maan la daal te lépp ñàkk a tarbiyawu rek moo ko waral succès day ñëw léeg-léeg te day fekk borom pareegul ndekete su boobaa rasi la lay doon mooy ak caay-caay lay doon nit day siiw ak baat bu neex wala mu siiwee xam-xam wala mu siiwee alal wala mu siiwee aw tur wala mu siiwee daraja te fekk tarbiya tingoomul daraja ja wala tingoomul xam-xam ba wala tingoomul alal ja wala tingoomul siiw ga mooy daraja ak baat bu neex ba yooyu yëpp tarbiya ko waroon tarbiya moo tax mu rafet moo ko waroon a taawu tingoom ko moo tax mu rafet su ko defee da ngay gis nit ki day jàpp ne moom star la te yoon wi nii mu mel nii mag ñi ko doon liggéey démb la woon ci diggante Mbàkke Kajoor ga diggante Mbàkke Bawal Xuru Mbàkke Daaru Salaam Touba Ceyeen géej Gànnaar ñi ko doon liggéey foofu la ñu doon jaabantee dem ak dikk ba tey yoon wi mel nii mu mel kenn mun koo yàq fi mu toll wax ji nii comme ni wax nii rek comme xam nga moom tey bu doon ci waxam ji la yoonu Baay Faal la yoonu Baay Faal aju comme yoonu Baay Faal daanu na moom démb kon daanaka moog jël bi mooy àndoo bi sa waay jaaxaane rek kon la yoon waay jaaxaan waaye tey la yoonu Baay Faal gën a dëgër kon waxam ji du waxi dara waaye des ko war a yar nag xam nga li suñ waxoon ni ci jawharu nafis lakinama fil xaddi wa taadiri mujawwasun inda fuxuli xiiri am na ci nit ñi ñoo xam si kin mënut a wax ak ñoom wax ju nooy ndax wax ji dafa niiw xayma lool te doye di lool te suba rek keneen defaat li ma Sëñ Saaliw defal su ma diggante ak Sëñ Saaliw damay gént Sëñ Tuubaa te yooyu wax gi du dara naan am na yoo xam sax bëgguma ko wax waaye su ko defee journaliste yi nga dee laaj naa la ñi interview xaw ma sax ay journaliste yi wala déet di la laaj naa la kon yow sëñ kii mën nga nangam nga naan man de jigéen bu kii nangam bu ma ko defalee nangam te fekk loolu lépp dara yàlla taxul waaye xaalis rek xaalis nag ku ko bëgg mu jommal la njuumal mu jug jamono ne woon nañ xaalis lay doon yàlla na nga woo koŋ defal vidéo tuub te itam maa ngi wax waa sàmm worma yi ni seet leen ba xam ne mu wax mat naa banoonoom déet ndax am na fi mu génne diine ju fi nekk joo xam ne tey jii waa Nollywood ñag yi di joué xeetu film yi ñoom rek lañ yem dañuy sol sax seen yére kilifa yi jooju la diine di joué ay film yu caay-caay am na ñoo xam seen yitte yëpp loolu la te ci yu mel nii rek lay jaare mooy taalibe bu ñàkk xam boppam di yablu sëriñam di yablu yoon wi mbokk képp koo xam si da ngay wax ñuy yab yoon wi laaloo ci yoon wi dara ñun de ay donge yi gën a ndawee lan bokk waaye ñun duñ seetaan bëre fi mu toll noonu duñ seetaan bëre nun duñ seetaan football duñ seetaan am po daal maanaam léegi nag am na ñoo xam si xëy na seen daraja mën na leen koo may loolu am na loo ci waxoon am na ñoo xam seen daraja mën na leen may ñoom ñu koy kii waaye man aw ma daraja di ko seetaan bàkku yaag fecc maag bëre baag football beeg sibileeg yooyu ak naan woy on a gagné yooyu naan Sadio Mané xaw ma ñancoo naan na ñancoo yooyu man fi ndolu yooyu yàlla musal na ma ci damaa xamul ndax loolu noonu la war a demee déet waaye man yàlla musal na ma ci waaye sa wax ji daal nga xam ne du waxi dara te dëkk boobu nduuleen yoon wa dafa jege lool ku yóbbu rek di ko wat boo watul rek boo fay àgg doo ko abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur